barikàlla loolu lépp nekk ci diggu xombal gi ñu fekk ko fi Ousmane nag mu waxtu moom sama xol day soro xama tax lu may waxati moom ndax bi mu nekk xale bu nekk di si yàlla def rek mu taq ma fu ma nekk rek mu nekk fa Ousmane maa ànd ak moom ba université bu Ndar Ousmane maa ànd ak moom ba mu dem ENAM keroog ba mu réussir ENAM dafa ñu fekk ma tudd ni jaaxaan nekk ci détail nag yu méttee métti mu fekkee ma ne ci problème nag may fekk may lire mbaa may bind mu ne ah mère na nga def ça va man ko ça va bien merci loo xew looy dox heure bi mu ne ah man de mère dama def benn concours réussir naa mu ne kan mu ne ENAM ma ne ko ENAM gi may dégg men dawal gaar def douanier ma dem Makka dem Rome ñaar yëpp duñu échoué mu ree daan ci suuf man nga ne ma ne ko damay dem Makka dem Rome boobu bi perte bi du perte mu daan ne tëj sëgg ba yàgg mu ne ah man de impôt domaine laa bëggoon def ma ne ko c'est toujours la fiscalité waaye banque ko li mën na ko barke Alaaji Malik barke Serigne Babacar mi nga xam ne ma mën a sama kër gi parce que lu fi nekk waa kër Serigne Mansour ko fi def Ceerno def ma daan gane si sëñ Habib si mii nga xam ne topp ko guddeeg bëccëg fu Ousmane ne mu ne fa mu doon Pablo si ci gën a ndaw dafa daan ñëw ba dëgg dem a gane si keroog ba mu koy seet daf maa woon ne ma si def ma ne naa ko seet ma ne ko yaay mag def ma ne ko soo demee nga ne ko Ousmane nga ne ko maa ngi Njawar ba ñoo bokk ndey mu ne ko Njawar ba ma ne ko mu ndey Xadi Ngom ndey Xadi Ngom ma ne ko saa loolu ko jur saa loolu ak baaba Xadi Ngom mi ñoo bokk ndey ak baay Aly Ngom go sëy leen jur bon ko mu nga Anta Diop benn baay mu jur sama baay mu ne ko mu yuuxu ne ko yow nga la Ousmane ne la mu ne ko foofu laa bokk ma ne ko Ousmane ku baax ku ne bokk nag yow Biram su lay def ma léegi keroog temps yi ne ma yow de yaay yaayu ñëpp yaay tante ñëpp ma ne ko ñuy baax waaye sekkati nit ñi ma ne ko soxla ma ci kenn boo dee mbokk sax te sekkati nit ma naa du ma la sànni waaye dama lay teg fële de côté mu ne ah waa ndax yow ko wax ma ne ko ku mal ne diw laa bokkal rek mën naa laa jaar fa ma bokk ak moom ndax man damay gëstu Yoof gi bi ñu wax barki démb sama bàjjen waxoon ma ko mais léegi day jékki-jékki rek ba yàgg mu ne man de defe naa ma ak yow sax noo maasee ak nangam parce que am na téeméer xam nga kooku ma daal di ne du ma ko kii damay gëstu ba yegg fa démb bi mu waxee nag Doudou moo papa Doudou Dieng mi ngeen di wax xam nga ñun Doudou Dieng lañu koy wax mu xombal mii maam ko jongom Lambaay la dëkk teeñ fa bi laa nga rey maamam ni mu doon sunu maam Khadija moo jógee France ñëw fii temps yi nan bi tax foo nekk ma ne ko maa ngi xam nga ne am naa fukki doom ma ne ko fukki doom fu mu amati mu ne moo tax ma daw ñibbisi dama dikk ñu ne ma doomu Khady maa liggéey politique Ousmane ma ne ko man béti laa xam jaaral ma foo xam ne fii man egguma fa woon sax nga xam ne hasard amul te nag lépp lu may def même lii kii bii ni dimanche fa la yéen damaa moom ñu toog ba heure bu ma da ngay fanaan ma ne ko dama fanaan ndax comme yaa ngay dem waa Pire xam nga lu ñuy woote noonu jox ma oto bi damay ñibbi ma ne ko dégg naa tudd nañ la doom xombal mu ne ah bon ma ne ko dama cay dem de ñoom Papa Ndiaye ma ko wax nga xam ne moom zéro faute am na foo xam ne fi mënoon naa fa bañ a xam dara ci parti mënoon naa fa neutre mais Papa Ndiaye moom du ma bàyyi mu ne bu jot mi ngi téléphoné mu ne mi ngi may woo ku nekk sax bopp te bokk ci Pastef Papa Ndiaye boole na ma ak yow kaay may dellu nag billahi wallahi taala bu nekk sama kàddu gi du egg ba du may gis fa ma jëm Ousmane ku ma téye rek Ousmane jàpp na la ndax moo xam ne ma sëbët yi taxul lépp lu may def bala ma ko def yow laay jëkk tàllal loxo ba mu demee impôt dama def maa woo téléphone ma ne ko waaye Ousmane damaa sa ul dara boobu mi ngi kii bu géejawaay mu topp ma ñëwul ñaanal ma ba may egg fa ñaanal ko tubaarikàlla nit ña témoignage boo xam ne man ba ma ñibbi sax xaw ma fu ma jaar ndax kontaan te loolu dafa neex ma di leen yëgal ne keroog ba fa kaaw di dem sama caat mi dem na ko ne ma bëgg nga avaliser ma kaaw dafay si fekk benn moodu indi fa lu ma 10 millions teg kaaw ne ko cette place laa bëgg kaaw nee na man daal fi ma toog fecc naa kontaan naa judditi naa ndax xam naa Ousmane ak yéewanam lépp la may jox mu ne ko lan la moo di soxla moo ko problème moom Ousmane jël kayit yi dem toppatoo ko yëpp ba mat sëkk ma daal ñëw yëkkati am pare nga ci léegi mën nga dox say soxla mu daal ne ko nii ne ko lii nag yaa ko moom jëlal ni Ousmane ne ko lan mu ne Ousmane ne ko man sama liggéey lay def mu ne ko mais xool ko 10 millions la Ousmane ne ko bu doon 1 million sax sama liggéey lay def ba 1 milliard ko ci kaw kaaw dafa mer daal ne bërit ndax moom tànga xol la dafa wéq tàmbal ci daw Ousmane ne ko téye ci buntu ba téye ko nii mu del si mu dëj ko ne ko kaaw toogal ma wax la gis nga kii li ma jox nii ma ne ko wutal na ko visibilité am na fu mu ko te nga xam ne ëllëg mën naa bokk bëgg dara ci réew mi kaaw ne ko lay bëgg dara ci réew mi am nga situation jëlal lii baa ko bëggul nga jox ma ko mu ne ko ma ne la nan ñaan yàlla rek te jubal moo tax bi mu commencé ba ñuy wax lii dafa dem ba foofu jooy ma ne ko gis na kii li mu gisoon bu doon ko nga paral jël na ko te tey jii du fen ndax kooku dina ko génne kooku xam nga ne am na mandarga mu ko defal Ousmane Sonko beneen dimension la sant yàlla bu baax julli ci Nabi Moustapha léeg-léeg ma di man daal damaa gëj a xuloo damaa gëj a xeex ma ndax xuma ko may tooñ tey nangam mu ne ma kër gaa gi ma ne ko man mënumaa xuloo ak yow
ndax lu ma wax da ngay sëgg te say jabar ñoo gën ci àdduna kon xaar ma ñu jotee taalibe yi xam nga kii ba ca kaw fa la def daara ji su ñëwee mu Ousmane ak taalibe yi dugal loxoom di bokk di lekk ma ñëw leen ne lii dafay jóge jabar ji daal ragal na ma ndax samay coow ak samay xulo dem tibb ñëw tagal ko Ousmane ñëw wàcc daal ne hee waaw mère da nga def yaa ngi añ ko waaw maa ngi añ mu daal di yëkkati kii bi teg ko man lii nag depuis quand mun ko sa yaay dikk ne nangam nangam mënu ko yëkkati ni ko xëlëb ci biir kii bi maa toog kooku kenn may ma ko sama bët bu ko yàlla neexoon tey ji sama bët bi du fanaan ak man Ousmane dugal loxoom xale bi dugal loxoom ñoo xëcc bopp jën wallaay lazim li may doon dama dugg ci biir jooy daal ne lii doomi yàlla du ko jox ñëpp keroog laa sumb sàpp Ousmane mbindaanum Ousmane booy bi ne ca kër Ousmane kii dàq jote jabat ñu dàq ko Ousmane ne ko toggal fi ba saa yoo amee foo jëm weeru dee mën na mu jox ko dara loolu non benn loolu kenn mënu ko wax lépp sax yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla na ko yàlla lafal cat mu egg nag niw yoon yow nag sant nga tubaarikàlla sa turandoo wi nga ko tuddee nag bari naa ci turandoo yu ma dégg te lu ci ëpp Pam Njaay ma ko wax waaye nag yàlla bu ñaan yàlla tépp yàlla na jël jikko ci Ousmane Sonko yëpp tubaarikàlla masha Allah te bañ a jël nag luqu njur gi mu nekkee xale amul lu mu defal ci àddina ak Ousmane daan jekki-jàkk bi ak mu jël ndëndi sabari indi teg ne ma ay tante feccal may fecc muy tëgg may fecc muy ba papam ñëw mais Betty qu'est-ce que ça passe comme ça regardez-moi cette grande ville ma ne ko dañuy fecc ñun dañuy bëggal suñu àdduna dama koy di ko ne Ousmane Sonko ceeb bu nu jënd boo jëndee ravitaillement 50 kilos Ousmane dina yëy 5 kilos yi yëy ceeb bu ñur yëy ba amatul bañ ma ne ko daw dikk sama nijaay Ibrahima ne ko ñaanal ma xam ne man de sama yoon néew ci ku deere dañ lay suul man ne ko nijaay ñaanal ma ndax lii est-ce que jàmbal sama nijaay seet ko daal rey na ma dana ko baax boo gisee bu daan wàcc seen sama xotaan da ngay seen ñi jiitu ko mëneur la woon waaw yuuxu yi juróom benn xat la daan yor ak fii nit ñi ba fii ñu topp ci gannaaw bi daw Ousmane la yow de xaar ma jàppal rek tey mën a waaye mënoo daw fu mu nekk mbooloo mi fekk ko fa macha allah tubaarikàlla si tuuti di baax léegi li ma birom si di woo ci yoon ni naan ma dégg naa da ngeen di dem xombal da ngeen di mën a ko bu baax man ba kuli koro sax man ko wéru ma waaye lu am dinaa ca dem luñ ma woo ci Ousmane Sonko ma dem luñ ma wëlu ma dem léeg-léeg xam ne ma noppalul ay dangaa sonn di ba yàgg c'est inquiétant di ma ne ko mu toog man dama ko ne woon bàyyi politique bi puisque lii métti na ci sama xol métti na ci ñun ñëpp waaye billahi wallahi taala keroog ma ko ne bàyyi politique bi daf ma ne da ngay ñibbi léegi man ko waaw mënu jógoon ñu dem ma woon la tuuti ñu jóg doxantuma ak moom romb benn kër rombat benn kër mu ma xoolal fii ma xool kër goo xam ne gii xottu saaku lañ ko def li ci des ay briques lañ ko ñuux ak kii ma ne ko fii de kenn dëkku fi xam naa xanaa xëy borom da koy jaay moom Ousmane mënoo jënd kii bi pàkk bi mun ma kenn jaayu ko kii dañ ko koo abal mu nekk fi ko njabootam sama waa kër ñu ci budi ko jox man ni mën naa lekk ba suur bay géjal leen ngeen lekk ba suur te kii du lekk sama xool tooy leen ma xool ndaw si mu kooku gisee mari daal daw génn président encore président Sonko di làkk ay tukulóor ne moo ko yekk xam nga loolee nit Sénégal léegi ku nekk sa bopp nga faale ki nga dendal bu yeboon na dee xiif mais Ousmane wax baat bii te sori na ko trop mu ne du ma lekk ba suur te kii lekkul loolu léegi daal ñaanal ko yàlla rek ngeen ko war a defal daal yàlla na yàlla dul sutur daal yàlla na nu eggale suñu sago lii may def nag maa ngi koy waaj a defi Ndar nag Sonko 2024 jox naa kii bi waaw léegi nag affaire bi dafa dem ba débordé ba dépassé ma moom dafa bëggoon dem ma ne ko noonu foofu ñu ne kuy wut nguur doo fa dem waa Gandiol ñoo ko wax à 7 kilomètres de Paal ma kii laay dem samedi la ñuy dem bu soobee yàlla wax naa kii ne ko dugal ci panel bi nag waaw voilà kenn waxul ne kenn nag nañu kenn def ki leen waaye lu ko waaye mën a jàppale ci ñun rek ñun ñoo koy def ñun jigéen ñi ma ne Daba Diak yaay kii magi Pastef ñun ñooy togg ñiy togg sax mercredi la ñuy dem dafa mujj dépassé nu ba ñaata village ba dëkk bi fi sama maam ñu mu jógee gaa déedéet gaa yo femme ba Ndeer xam nga keroog bu ma koy waxee si biir télévision bi ñu di ko dégg ma leen Ousmane Sonko boo nee ginnaaw dina ma jaaxal 12e grand-mère bi fait partie du suicide collectif des femmes de Ndeer ndax sama baay Maram Touré ko jur Maram Touré Fangom Diagne ko jur Fangom Fa Njawar ante gi tabara gitte ma di Fall Njaw ma koor di Diagne jëmb aram Diagne jaar tay ma di si Ndeer Ousmane lu muy daw kooku kenn mënu koo dàq sant yàlla bu baax nag julli ci Nabi Moustapha kontaan naa nag waaw tubaarikàlla moom mooy Sénégal rek Ousmane amul fu mu bokkul boo demee Saloum sama yaayam Aïssata Samba dem mi ko jur Ndiayène Pendaaw gii la juddoo maa fa demoon barki dem Ndiayène Pendaaw maag chauffeur bi ñu jàpp tey macha allah ba mu egg see Ndiayène Pendaaw mat na 200 ans bu la mu ëpp ko
te dama xëy fajar teel rek mi ngi toqal Ousmane ne ma mère chauffeur baa ngi ñëw jël si ma ne ko danga may teel a yëgal maam ñu mandal mun ma noonu